ban jotaay moo la gën a marqué sa diggante ak moom maanaam ñaari jotaay yoo xam ne di nga ma ko mën a wax. yàqkat yi nekk fële Xelkom naan ay tracteurs yi kii yu rek adapté wul fii ak yooyu ma ne ko sëñ bi mu ne ma waaw mu ne ko ñaata nga ma joxoon mu wax ma leb xaalis. defaraat ko chèque fekk dama ne leen man dinaa jël contracteur yi ñu yóbbu ko Maroc ñee fay leen li nga xamante ni moom ngeen ko jënde woon te ay c'était des tracteurs de 2 millions. ñuy kii mu bëri nag ma leb lu mot 1 milliard banque ba ñoo jox ko bi ñëwee nag sëñ bi xam naa ne am na kersa am na lu ko métti ba pare nag bàlle nag tracteur bi jëluma si benn xam nga dama ko waroon jënd. pour réfectionner ko ma ne loolu yëpp génn naa si sëñ bi ne ma dinaa la defal lu ko ëpp. naa la defal lu ko ëpp. waaw loolu feeñ na ci jumaa Touba feeñ na ci Masaalikul gi. waaw. feeñ na xel ko. feeñ na xel ko waaw. ndeysaan. te bi may rëddal xel ko boobu maanaam que sëñ bi waa àll bii nga ma bëgg dugal ba warul de mu ne ma toogal ba ci kanam rek fii mooy sa dëkkuwaay. est-ce que. moo tax bu ma demee xel ko man kër ga laay fanaan mooy premier tableau Touba booy dugg xel ko boobu yooyu yëpp gisoon na ko moom daal jàmbaar la daal. jàmbaar la kenn xamul xutbul laq daab la kenn xamul mais xam naa ne daal suñu borom daawul xëyte suñu borom waxut ak moom. waaw. moo tax man ay takk téere rek ay sàngat ak yooyu ku ñëw ma ne la demal sëñ bi defar na ma bu pare. kon yooyu doo ci dugg. jamais. xamuma ko. yow kuy am ku mel ni di wuti keneen balaa caag ñu defar seen bopp mel ni man wala. daan naa fa ànd ak ay nit may wax ak sëñ bi di wax ba buñ génne ñu ne waa kii loo doon wax ak moom nan ngay déggee wax ji su waxee ma traduire leen su waxee ma traduire leen yàgg rek 7 ans moom si koo jébbalu moom xam nga ko doy na waar. Serigne Cheikh. waaw. yokk daara yi. gis nga ni ñu ko defee. daara moom tabax jumaa rek bu weesoo loolu mi ngi ci tool yi kenn dégg ko si lenn. dara Serigne Cheikh. nga keroog bi may témoigner naan ma maay sa ndey maay sa baay maa la féete ndeyjoor féete la kanam. gëm naa ni demul parce que lii ba tey Alaaji Baara dawal na nag moo nekk xalifa. sëñ Sidi Maxtaar kenn waxatul. su leen fa fekkoon dañ leen wax jóg leen ci sakkanal leen di sëriñ bi. moom it gis nga sëñ Muntaxa daan nañ fa daje ay 2 heures 3 heures du matin. moom sëñ Moustapha kii Abdou Khadre. sëñ Moustapha Abdou Khadre. waaw ñooñu naa fa daan daje guddi. ay 3 heures du matin. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. te xam ni waxtaanu sëñ bi moom du jeex. yónni Sohaibou Cissé na ma sëñ bi neen kenn du julli suba kii la ñuy julli gannaaw suba vendredi. ma ne ko man nag fekk am kër bu ma waroon jëndi France ma wax ko ne ko mënuma ñàkk dem sinon damay toogaat ay 3 mois mu ne ma yow mën nga dem si laa demee mu def ko sama gannaaw dañ tabaski rek vendredi dellu si mu nelaw ba pare ne boobu kenn utal bés reportage yi moom baax na di ko fàttaliku mais bu ko kenn utal bés loolu moom moo ko wax. sa màggal yi bëri na te taalibe itam foog ñu gis seen bopp daal. waaw